بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والأولياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه التابعين ذوي العدوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سادتنا الأعزاء، إخوتنا الأحباء، نحييكم بالتحية التي هي أحسن، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Programme la vie, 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 programme la vie
Ci kaw suuf ba mu bokk ay ngir yu bari ñoom la lañ japp ci suñu borom mo def ko man harrama zinata allahi lati
wayin bum ca jele ni yengal bané xam yeegam may xobaye bum ko def anam go xamne day yengal bané nitki bamuy xalam den ci yenen ak yit mu mëna ñu na ko koy def def gam ko def bum ko yaqal tuddu yalla julli ak ñu ñu mel ñi ne yit bum ko bari ndax yit bari ga day daal di ko dugg ci du jaar ci kon ñom japp nañ ni dal war na ma nek waye bu de ci ima ko xane rek war na xam xam yi gëna sukkandiko ñom dañu wax ne dëgg dañu dañu met am nañ ay lay yo xamne moy ay ciess lay sukkandiko bokku na ci ñom dañu wax ne ma'asif yoyu mi yoyu yëngal ya naki way muy di ay konnon konnon lolu kat da bok ci dahul hadis lolu ko gi nga xamne su borom ngagn ni nak koy def ci dahul hadis param am xam yi dañ koy fere wax yi chaqan ak yu am solo yef day dig ci dahul hadis kon dagal ñaari bis moy saydari su borom dane ko non bam waxe ne dana leer nit ñi dana len sant ngorna ko wastab sis manis tada tabikum bi sawtika wa ajli ali bi hayyika wa rajlik no man defal da dam man nga ni tax bay baale ci say kaddu yu neex defal ñu ne kon sawt ko da dal yu baana xati way ak yu mel non ci lool bok na ci di shaytané ay jimtu gaay yi mu jëf ko ngir reer nit ñi bok na ci ay hadith yi takkalo may maasi do yene bi sallallahu alayhi wa sallam da waxne amna ci nit ñi sama xel dana ci am ño xamne dana ñu dem bay daganal al sharr jaal ak jefati ko soy ak jefati ko sangara ak jefati ko ay gondom ko ñoy yoy wax ci la ci lam tay wax ba na fi téré waat ñi nga xamne day jefati ko yoy bu len kenn jaay bu len kenn jënd ak yeneen bu bari loolu kon hadith ni wone ne loolu dagan ci tay sahaba yi wax nañ ne inna abdah nu'mar anda na ko ñu naaxam moy dox ba jegg ñuy yëngal seeni ak seeni tekk yoy ñuy def naaxa ba ko de abdah inna nu'mar da dal sax ndox yi ba jall ba sori ba wax na xam ne ko jëkkatoo dara mu ne ko dee mu dogi di ñu nopp mu dogi di indi baaram ci noppee daal ne engagement yi nabi sallallahu alayhi wa sallam mu def nii mooy dox na ba gis ñuy yëngal di tey konnoo konnoo mu sax ay noppam ba weesu dee ba tëdd leen dogi di mbay kon loolu ca risaal yi ñu jàng nga xam ne bokk na ci li ñu jëkk jàng ci téere xam-xam yi ci kiko def ci kangam ci masal mari moy abdallah ibn zayd al qayra ibn abi zayd al qayrawani waxna ci buntu ba buntu tagil ya bamuy lim yi nga xamne daganu bam nan wala sama'a shay'in min al mala'i wa al ghina daganu nit ki di deglu den yu jëm ci ay jëm jukay way ak lolu ñu tuddé misik kon borom xam xam ci masal mari dëppoo nañ ci ne yooy dafa arab dagan su jeewut nag ñoom ñëpp yi am na yu ci sette yoo xam ne sharia moo ko saxal ñu ànd ca muy sharia ci boppam saxal na ay diggante yoo xam ne nit ki mën na cee tëgg nit ki mën na cee way jabaru sallallahu alayhi wa sallam moo ko saxal mba ci njëkk mooy xew-xew takk soxna dagan na muy di ca muy dëgg ca ndënd bi nabi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na ne ngeen siiwal takk soxna dee la nga siiwal ca di ca tëgg ndënd muy ak dëf maanaam daal mooy wax moo tax ban xam muy ne loolu de dagan na waaye ci bet googu dong la dagane ca dëf loolu mu tudd loolu dong mu kenn wuñ jaa jëfandiko beneen xeetu tëggukaay muy mel ni xew ci jamono jee bi ñi ñuy yokk ñi koy sitale yi kenn wuñ ko jëfandiko kon ak lu mel ne xew xew sey daal ak xeet yu mel noonu maye nañ ci ca buy ca ay jaxasoo nekk
boole jigéen kon léegi ne doogoon dañu maye mu dagal waaye ñun bu ñu seetee muy tëgg yi ñu war tëdde tëgg-tëgg musique ni ko ni ñu ko gisee ci Sénégal moom danañ xam ne mënuñoo ko xam ba gis fu muy dagale ndax ña koy def dañuy fexe ba bu ñu koy def ay góor ak jigéen ñooy ànd danañ fexe yit ba ña koy def ci seen biir bu dee góor guy wàyyi dana am ay jigéen yu fi nekk di ko xaw kon jaxasoo góor ak jigéen yi kàddu yi jógal yëpp yor sa yoxatam bañ ca ña nga xam ne waxoon nañu dagal na sax am lu ñu seetee woon ne mu bokk ci ne mu tëggoon ay sànni ci sànt yi lay dagane suñu xoolee jamono ji tëgg yi xew ci Sénégal moom ak ñu xew ci ëpp bi soxlay wax moom ëpp na sànt kon moom ñu déglu ay musique moom bokk ci li nga xam ne dama ma ne sa ko dagana xëy na nag am na yenn yu ko jege muy way way kàddu yoo xam ne andul ko dëgg moom itamit nee nañ dagal na ci ay anam bokk na ci ñu wax wax dégg ci ay xew ayt ñu dugg sëgal ak ciir ma ne mu ñu takk soxla seen ba ay jigéen yi topp ci gannaaw di ko wayal di ko tagg loolu sa yoo xam ne na ko waaye nag bu mu doon loo xam ne da cay lu araam da cay am wala wax ñu ñaaw loolu it bu ñu xoolee ci suñu xew-xew yi di am am na ci day xaw lu tudd xaxar loolu nag mu bokk ci li baax daal li seenaa na moom mooy gan gi bu ñëwee ñu boole koog ñu koy gunge ci di ko tuddal ay tagg borom ngiram wala tagg moom soxna si wala taggal ko loo xam ne daal dana am dana ko doon njëriñ jaw su boobaa bu ko góor def waaye na ko jigéen topp di ko def loolu ñun di sala daa waa ñu sala amoon na ci Seydou Aïcha mu am soxna suñu ko joxoon soxna suñu yoroon ba dem muyu bu gërëm yéen ci bi ne ko ana xale bu jigéen ba yëngu ngeen ko jox ngeen ko borom gërëm Seydou Aïcha radiallahu anha ne ko waaw mu ne ko ndax boole ngeen ko ku koy wayal mu ne ko déedéet mu ne ko ah waa Ansar ñoom dañoo xaw bëgg mboo mag ngeen ko bare koo xam ne dana ko waxal baat yoo xam ne dana tekk ak tadagal ak dalal loolu baax na ci loolu kon loolu moom bu fekkee am na ci anam googu danañ ko nangu wala it yeneen xeeti way yi nga xam ne du mel ne soldaar yuy xare buy way nga xam ne day yëg day leen yëngal di yëngal seen gën a xeetal ci ñu gën a mën a xeex gën tagal ay jawere nag ne fàttali ay ndam xeeti way yooyu la ñu nee nañ dagal nag wala nañ ko gis ci liggéey yi sax liggéey yi tool yi ni nga xam ne am na ñoo xam ne fi nga buñ dee liggéey booy buñ dee kaju gi tudd seen ak njàmbaar ak mel loolu dana tax ñu gën a mën a liggéey nga xam ne loolu ay góor ak jigéen jaxasoo amu ca su boobaa dana la tax waaye daal lu mën a xew nag bëri ngi doon ndax Serigne Touba nee na yooyu nga xam ne dafa dagan bu bëree rek dañ koy si lu tax dañ koy si mooy day sàmm ak mu ca doomu aadama dund mu xo xoor lool Serigne Touba wax masal ñaan nee na jaam bi neenal ak waxtoom ci loo xam ne lu ca jële tuyaaba lu ca jële njariñ nee na loolu rek ci la koy dikkal yamaat yaa kon nag loo lépp loo xam ne amul njariñ ca jo doo ca jële bénéfice bañ ngaa ñu koy kër ca jikki bu ko dee topp sax mën na koo jural ak bëgg ndaje yeneen ñeneen bëgg jaxasoo ak góor bëgg jaxasoo jigéen bëgg ndaje ak ñeneen ñeneen ca loolu ba jël ko daal kon nga ci doon tekk ci wàllu bopp Fatou ñu ñu sëñu la ak bi leer na ñu ñaare la laaj bi mbokk mi day wax ni lan mooy ak tekk koo xam ne day dajale ay bëri julli muy dajale ay julli ak su fekkee dajale na ko ndax war na ko dajale wala nag su fekkee war na ko dajale nu mu koy fexe nga xam ne daal daa am ay bëri julli nu mu koy fexe jërëjëf dafa mel ne laaj bi day ñaar mooy jëmmi dajale ay bëri julli cay tudd ko ak koo xam ne daa am ngànd ba am ay bëri julli yu la jëloo ci moom mën koy fay daa mel ne laaj bi la liggéey dajale ay bëri julli cay tudd ko ci moom daga nus ndax ñu gis ne borom moo ko dag farataal sàttal ko ay waxtu yoo xam ne ba muy sàkk waxtu ya muy tis mbaal ak saan lenn lu nekk Seydina Jibril moo ñëw ci yéen bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko ko noonu ba nag bi
digal ñu jox ay ñu bax ci wax be kon gidit bi amul sañ sañ di ko dajale ci ñu benn ndant ndant nak bu amé mom yey tax nit ki ko dajale ay gidit sayaat rek na ko ndant lo xamne dal man na tax nit ki jullé do ñaar ñu di ci yeggal waxtu yi amna wala bok mu muccé dajale ñaar ñu di ci muccu waxtu amna wala mu jullu dajale ñaar ñu di ci dik waxtu yi amna waye nak dajale ay bari ñu di ci sa ciobale dagal shari'a ay bu fekke dafa ay ñant da ko dal nak bam am ay bari ñu di bu fekke ne matul juroomi ci di juroomi ci dem soxla nako fay wala ci dogu di wax ko jaw ndax yoy lim ko ñoo ngay jappé ci lim ko ñoo ngay ko jidi mané ko dogu di wax ko jaw su fekke nak bari da bari ngant la dañu tek mu am ay bari bari jundi bari yo xamne ëpp na juroom jëm kaw su baba ana ci di fara na fa nak do ga jundi bari yo ci yëm ci sa ko mo wax ñettelu la bi bokku me lay la ci ni ndax ko force jigen maye ko sey ba dana wer wala def jeer ba force de ko gënal ci jaadu jaaba la ba jaadu ko gën ci ci islam yi rafet mu ko ndax nga ci mané ci do ci ay jafé jafé dafa bari maye ko kum ko gut na jamana ñu do dafa bari jay salpane ak ay akam ya samante wo ak lu bari bari bu fekke ne parce que am ko tek ci sa bakka hay nak ñu dañ ci ba dañ ko tuddé parce baye sa islam mom ne wax maye jigen ci tagu wo ko ñu la ñu tuddé parce lool nak amna ci borom xam xam yu ne jaadu sa ko amé sax sey lu yu waye bu ci massa malik ni ñu suñu ko mo dagal na waye dañ ci am bu taggen kenn ko nek ko sañ dafa am ño xamne sañ na ño maye ci do taggo ja ko kay da am ko mar do ki sa ña maye moy baye baye bi ci do sañ na ko maye ci do taggo sañ na waye na bakkar ko mo gal ndax yeti bi sallallahu alaihi wasallam dafa wax ci hadith ne ab je moy ko massa dem keur ko ko mo ëpp sañ sañ ci bopam ci gone nani ci so mo ko ñu yeti sax digene ne gone nani ci so mo wax ba rabbi sallallahu ne kon nit ki man na maye do mo ci du ko tag waye tag ga yit moy bu na bu ku ci bu ko tag ni tag tag go waxu dara yit moy wone na la kon dal digel moy dang koy jox nga waxtaan ak mom bañ laj ko bu fekke ko gën nga dox ko may ko ak ndax mom mi aji dem moy def lam am ñun ak jafé jafé ya fay am mom moy ki koy jëkke jëk ba tax na kon may ko ko xamne war na mëna jëfënte ak mom war na mëna and ak mom seen ci ko and na lool nak moy gën waaw ye teewus ci gën yi deug la digel moy ñu may ko ku ko bëgg ku mu bëggal seen manam ci ñu dox ko may waye ci gën ci war nañu baye xam lek lek jox ci kilifa yi ndax way jom ñaare ne waana moy may domam ci ko xamne seetu na la fal me na am ay jafé jafé ba mu mel ni moy bëgg lu ko dama di maye sa dom ci ñu ko dugg ci ay jafé jafé ba ko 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 yëmu ci ba tax na way ñu ni lek lek da nañu tanal jigen ko xamne gis nañ ci ay jari yo xamne xala bu jigen ko xam ko ba tax ñom ñu taxaw ci ne ki lañ koy may ngir jari yi ni ci am jalo la baye ko ko sañ ci kam koy sañ mo am ak waye ko sañ ngir jax ci ko maye ko ne ko ak ci ken ci ko maye ci do ta ko ci jalo ko tam ko ken ci jox xamna na may am na la bo xam na ko yo baale moy ndax ki nga xamne dañ ko fassa ci ko fassa ko di fassa ko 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 sa soxna ko di fassa ko ko sa soxna mo ndax sey ba ko wala de dede di ko mo ma ma xana ko fassa dem waye ko ko fasse yow ci ko fasse wu
Thank you.
Yaram du mana tabaxu
ci fum tuddo fum to nak non lay tuddo amna yeneen amna benen xet ñam yu tuddé aliment énergétique ñam la bo xamné ni mom mi ngi melni essence ci auto auto bo mo essence tax dina dox auto bu mu dox fo mu am essence dafa am ñam bo xamné ni bu ko nit ki leggul man nga mag man ci mé do man dal lool ñami sugar yi la ñami sugar ñam bo xamné dafa am sugar mom bu tabax yaram né di fexé ciwati mi ngi melni rek ñepp ñu woré lu kër gi lu ko ni la yow rek dañu gëndé tayel su mboré nak ñu gaw nak café sawal café ba nga lool dé waye nak la taga sawal dëgg dëgg sugar sa ma nit bu lepp sugar ma dal tan fi lég lu ma dara dara xolé sa dal ko ma du mëna yëm du mëna wax du mëna dox parce que ni essence mel ci auto ñamu sugar non la mel ci yaram bu andam mu am yeneen ñam yo xam tamit ñam ñu ñi ni yoy dañ taxaw ñaar taxaway ñom dañ leen tabax yaram mais dañ jappalé ci sugar mu nek ni essence mel ci auto yepp mel moy lepp ñam yi ni lu am diwé lu am graisse ñom lo lay defé waye nak am yeneen ñam du farñel muy vitamine ñom moy aliment de protection liñu am seen ngari moy ñom moy ci sam la bu yaram ay ñoy taxawal soldat ba nit ki febrari war ko gëna dal motax vitamine bax ci nit ndax vitamine bari boko manké amna feb lo xamni dalay gawa dal kon lool moy xéti ñam yi ñam yi tabax comme nit mool di tabaxé batima ñam yi xané moy doli kat moy taxal sawar moy taxaba na xalaat moy taxaba na dox moy ñam yi am sugar ak ñam yi xané dafa ñeen lepp luy diw yi wala graisse dana tabax yaram mais aussi dana joxe énergie am nak ñam yi nga xéne mom moy ardo adam ci febrar yi bari moy mool ci dé nit nak lek kep ko def nga bëgg wel ndax ne na le ku wërul du lek ce wër mo na yak ci bëre di ngay jëm tay bu ya def sax tamit fami jëm bu baax kon nit da fay lek ngir am wër bu yaa waye nit lekul ngir jël ci febar waye nak lek ñu bari ngi lek te febar lañ ci jël lo tamit dañ def ci biir waxtaan dañ ci ko doon baax dañ ngi dess ci rek dalen ci téré Cheikh Shuaib Bakki dañ yapp ko leer téré bobu mu wax né denk na nga bala ngeen lek na ngeen fiis té bala ngeen rek na ngeen jox lolu dé bindu mag lo xam ñepp war nañ ci taw manam lek te xifo dañ andi wéré ni lek rek te bayyi mo di jokk di yokali dañ andi wéré ni donc wowo bindi na ko ñepp japp ni ci bala lek na fekk dafa xif wa bala rek yeen ni rek na da bayyi lolu am solo wax nay tamit ni lek bokay def ñam na ko saxati ndax ñam bokay lek da nga bëgg mu res res nak suñu borom dal deggal nu ñu machine bo xamna ni nim ñu wax bu ko defé insha allah lepp lu lek da res gënaaw ba nga saxé ñam bu gën mu jox la fanwéri bay ak ñaar jox la sel bokk ci bokay dagge jox la dëgë yo ko yeyé ba mokk donc ñam na ko wara yeyé ba mokk lu mokk boko yey nak fofu la respi commencé ndax mokal ko ko waye lor yi xane ci gibi bi day sax bi am yaa gënd ay lor lor yoyu am na lu ñu def ci resal ñam bi ñam lor yoyu boko am sa ñam na mo wara res ko res kon res bu commencé ci bi nga sax gibi nga saxane ko lor yi ñew nga wana su ko bi nga wana su ko ñu ci bak bak nak seen bindo yeepp ci res xar boko fessé dindi bak gi gisani melene ay jagas ñagas la am ci biir lolu day bëgg li nga yëy ci sa bëj tamu déssé mok bak mom mokay bokal bak moy yëngutu diko bomb diko bomb bam def am ndox ñu ñami deur deur bo lekke ciép bo lekke yap nu ma doon bala wésu bak da def am ndox bak tamit dafa lan ay melokara dam na la ñam yow su ma la lekke ay minute ay waxtu la la bay nga jall wala ma gëddel motax nit ki bu lekke dafa wara jall bu jallu da ngay wuccu ni fam wuccu waye bak mo do nak man ñam sangam bu meul tey nak bi wax bu meul deng ñam ñam bu gëna wayef nak mo gëna neew bu ngay tey ñam bu gëna dis mo gëna bari bu ngay tey waye bu waxto jete nak dana moko jall wala mom do ko gëndé bu gëndé bak nak digënté bak ak bu ndaw yi dafa am robinet bu fi nek suñu borom mo ci mané robinet bobu bu fekkenté na ñam yi def
sa yaram so ben mais lam ci soxla quantité ba ndal lay ton ndax liba nak soxla ndax kilo ndax dama liba kon dana tan yim soxla wa dana tan lam ci soxla yim soxla ak lam ci soxla leer li soxla da wa li ma ci ëpp na doyo mako dara li la ci soxla lolo lay dara di jël bu ko jëlé nak yobbu ko ci soox yi ci yaram ñom ñu jël ñam loye dundé ko bu ko lekké ba paré ñom la ci nga xam mu ñu ko soxla wu ko da fay am déchet manam ñu mel lepp rew ak sa am déchet même bobu do soké sax soxla fatu ko déchet la lolé dara nga koy jël délo ci ci boutique bu ko fi délo sé nak lool moy dem ci boutique makki motax nit ki di ayo dem wala di dem wala donc ñam boko lekké tam top normalement ñu wara réssé top ko non la wara réssé motax di serigne bi wax am solo bala ngay lek da nga xif te bo bala ngay sour gel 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 da nga lolu da ndax ko defu lolu bator yi mi ma nga sa camion rek may charge 10 tonnes ngay charge 15 tonnes 20 tonnes bu ñu bokké ak ñu wat ci camion ya ma jëk baax lutax ñu do ci charge sama do man na dem motoru nit jëmi not la mel nonu la mel motax bo lekké réseau bu nga lekkat wéré do indi ay bëri daw ay fièvre yéne fièvre yéne fièvre yéne fièvre motax kon ñam boko lekké non lay dess la ci am jariñ dérèt mo koy jël yo bëgg ci suuxi jëfëndiko ko la ké dess mom moy gën mom li nit dé wala ci ñam tamit ndox ci la bok ndox ñam la ndox ñam la kon juroom yu ndox ndox mom la ci wono doy waye ñam tamit wax nañ né moy bi dik moy premier médicament médecin bi ni gëna gëna xarañ ci atté bi loolu la ci wax buñ fajj mala tax na ko lek moy 5 gram ñëk parce que nit lepp mëno ko fajj parce que lek mom amul ko remplacer lek ko remplacer wala fi wala nit ñu en tout cas seen jarak fiir mi ngi mos ñi am yaakaar waye bu baye mos rek yaakaar da ci daan tek ñu la ñu ko dem beutey mosul dara yaakaar day daan commencer tek ci mom kon wone ne nit ñi mu ta ñak baña lek donc lolu moy ni nga xane moy li ki xane mo lay soxla bu ko defé nak fièvre wérdi mëna ci jubb ci ñaari anam bu féké li ngay lek dafa ëpp wérdi mëna ci tut bu féké li ngay lek dafa matut dafa doy di war rek wérdi mëna ci tut dañuy tambalé nak ci xane ñu xane ci lek dafa doy lek nak day doy ci ñaari anam ci limu tuddé quantité manam namuy tollu limba ak qualité way wérgu wa namuy mel donc ñaar lek mëna doy ci quantité té fekk doy ci qualité mëna doy ci qualité fekk doy ci quantité da ngay bolé ñaar yi motax ñu alimentation riche équilibré équilibré moy lek nek ci xorom rek na ci nek bu ëpp bu yees lek nek ci suugal mu ëpp bu yees da ca nek ci diwlin mu ëpp bu yees bu ëppé bu manké yaram dana souffrir parce que amalo soxla ci suugal du ko gogo bu ëppé tamit dana souffrir parce que doxum suugal lo xam mo soxla wu ëpp motax ñam non la wara mel dafa wara diversité manam du bu da ngay lek rek kiep kiep tay wala bu soba nangam nangam dede ñam ni da wara am li am li am li am li am li lu ne mu am bu amé lu nek rek mboy lu sa yaram soxla ci ci dugub daf koy am waye bu mu ëpp nak bu ëppé tamit da ngay indi charge déjà li ci ñëk boy réssal bi man nak jafé jafé mais bu duggé ci sa yaram tamit traite ci sumbu jël lepp day indi jafé jafé ndax mom du jël lu soxla yep soxla do ko lay jël bu ko jëlé mo def nek nak tay delo lolou lay ci jëndé donc motax am na ñam yo xam ñam tabax bu fekké nit da ko manki né nit du mag di ngeen gis xalé bu jëk parental ñu la dafa xibon ñu la parental dafa xibon nek yobbu ndé jëbon nek yobbu sey ñu mu motti ko nek yobbu ci bëgg mu motti ko lolou seen ñam dafa banki won manam ci nambal rek ndax ñam ni ko wasé ci nambal xalé bu ko juddoo bu amé juroom ngeen di wax lu mu yéx yéx 30 minutes yaay war na ko jox wéx lu mu yéx yéx yaay war na ko jox wéx wéx ndox bo mu koy jox am na ñetti ñetti intérêt yi baax na ci xalé bi baax na ci yaay ci parce que so mu yëg ngeen ci wéx leural li ko tuddé ci wolof so mu far nipp la melni tax parce que dafa dafa am ay pour dafa am ñam yu bari tabax am ay vitamine di en xalé bi ci fièvre yu bari motam bax ci mom te bu fekke yaayam def nako ba pare di nambal doomo am juroom ben wer du ko jox dox di nambal bindi ak bëcëk yalla mëna mu ci do ci nef kon xalé bi am na dund bu baax yaay ko ci def da bu na xam na nef baaxu ci yaay baaxu ci dox ji baaxu ci baay bi kon motam
fofu lay commencé xalé bi nak budé nam la wéré wéx yaay maam nam dédé jox ko ndox dafa ma dédé so méw yaay ci budé téwé joom yaax yépp no bar ngay rek na mandi loolu bu ci waxon nak buna xaal waxuma né néxa jot ci mais rek mandi rek xaal né la waxul néxa jot way rek mandi donc so yaay doy na xalé bi fi mu juddoo ba am joom benn wéx jëlu jox benen ñam fa mu féral ko dox waye lepp loy wul ci ñam ñu ci bëw yaay bëw yaay ke nak amul lenn mu remplacer tuba bi ligéy bi ni waané waané ligéy bu mëw mu remplacer bëw yaay fu ne gëstu nañ ko lu na def nañ mëw mu remplacer bëw yaay mu ñu ci bo woné ne man mëw yaay wax solo ci dëgg xalé nak bu amay dina mëni wër nak mëw yaay bëtu da ñoo wattu nak leneen diko motali di motali nga xamne mom day nam ngay day lekkale commencé ci lepp yu wëf di dem ak lepp yu xawa deux bay lek yu mag yi lek lolu benen lolu war mais bu fekkante ne mom yaayam dafa namp rek ba tam ñaar fu wër ak ñet fu wër ak lu ñet jox lu may wër kesse wër kesse limu waron am limu soxla won ci lek amul ci meewo yaayam ci won dug na xale bi day tuti day lombo xale yoy bo la tekk bo bay nek ma ci won lek même bo la fekk ci dara nga seen xel bu neex parce que dañu xébo non bi len di ñu jigo parce que namp namp wala lepp ñu lek ba nga dama wara ci do donc lool moy ñom li ñu lek doy na ci qualité ci quantité mais doy ci qualité xajna ñami tabax yaram neeku ci xajna vitamine ya ci waro neeku ci xajna li ci waro ci nit ñamu diwli neeku ci la ci waro nek ñamu suur xajna neeku ci loolu moy wone ne ñam lepp di ci wara nek ñepp ñu ëpp bu ñu yes amna yeneen xéti fièvre yo xamné manam manki lek mo koy def fi yaxna ñak ñu fi jaar xel ko xamna woon na ne ñu sétu ñu bari jaar na xel ko serigne sallu yalla ya jox ay leer yalla ma ñam xam xam da ngeen gis ci xel ko mu jox ay soom wala ay laax bu jënd ay bari way di wuti di ko tek ñu koy def ci laax wala ci soom xamal tax dong day bu tolo ci âge bobu wax dañu manki vitamine A vitamine A bobu manki dimisé do gis da ngay bembe lolo wala bembe bo manki vitamine A dimisé da ngay gumbo do gis ta amul bi bigir du dara ñam rek nan la jox dal ñam bari bari vitamine A tir nak ci bokku ni ci ñam yi bari vitamine A motax serigne bi da def ci xel ko ak bu dewe na ñaari la ñette tok ay fan la wala ay soobi di def tir ba tam mu do dox lo dox ngay lek seen bi rek tek am na benen vitamine vitamine C mo tax sabar tay day dimbali sa soldat ci sa yar am yar dafa soldat yo xamne moy xex febar febar bu beug ñew mo ngay xex pagal soldat yoy bokku na seen dund li tudde vitamine C bo fekk na yow sa dund am na vitamine C bu day febar ci sa soldat yeup man la bañal parce que ces soldat da nga xam doole da nga mëna xex febar bu ñu dañ koy xex mais fekk na ma vitamine C da nga problème am na benen vitamine D vitamine D da ngay gis xam yo xam la bu juddo seen tank bi dañuy wink di war na wink seen tank li lay mel parce que da nga manki vitamine D mo na ñoo ngi de seen bañ man nga jox karam mais di la tek ci naaji rek jant bi ci ener ci genné bu dé dal seen yax yi da lay jox vitamine D da ngay seen tank lool xam xam ko rek bo ko xam mu ne dara ngeen di jël karam ko vitamine D wala ñam bu bari vitamine D nga jox lay ko dulé donc ñam bu manki ci qualité dé ko fièvre yi bari bu ñu tu mu ñu ci li yëpp mais benn benn yi li suñu ci xalé yi lu gëna ëpp moom lu ëpp sol dañu xibon da xalé bu xasse xibon xibon da ngay top bu dé jigen sax bu fekké dafa xibon lo ëlëk bu amé do bu amé ci xibon lañ amul doom jëmi andi ëlëk da fay xibon top mom nga na non lay nek seen bi nga xibon top seen askan te du dara du wéré ni du fébar du dara manam ñamu bu manki la ci ni waron lek lek fekkete le ñam yi dafa ëpp li nga lekk dafa ëpp ah ci li ci gido ci yeen ñoo xamné ni dañuy tut rek tonu ci xaw nama yalla ci ba nga jëm lu suñu bari di dem amérique xam nga lekk ci am lamb rek da nga dem amérique yokk sa poids dafa am lekk li lay jox lo xamné ñoo ñu ñi sama nga lekk leen tol de tabax bi ay protéine rek la leen ci sa waye nak day ka di jeexal ci yaram parce que yaram mo yak rek la indi obesité bi tudd yaramu bari ñu ëpp wër yaram lay ñu wara fièvre ak lay indi fièvre ak lay indi bo tax nit ki diko sëriñ bi waxé né nek
équilibré bu manki bu leeram sama la la ko jël ci bis bu la gëti su manké wéneen di mëna ko sosto bu la bété bit wéneen di mëna ko sosto don lool moy nga xane moy fébré bari na tamit ci ci lek fébré mëna gëti waxna ko man la may yaram do bëpp do lool ni diwé bi mëna ni yeneen téba li tuddé am na tuddé cholestérol manam nit ñi day graisse dafa baax ci dawaay yaram nit dafa am graisse bu baax am graisse bu bon li xéti ñamay nek graisse bari nak mëna la indi graisse bu bon nek ci xéram dafa ñu nane dafa am cholestérol muy lu tax tay fay ko ñu tax xala fay mo tax graisse mom ëpp baaxu ci te ñu sax da nga baaxo même boy jëna dabal ci bouche bi nak ay yow sa yappé amu baax amu graisse dédé indi graisse sa bo jëne yapp señ bu mu bari graisse xolal graisse sa bi amu jëri graisse gogu nak nepp ci yapp rek mu ngi ci so war té so nak wala so xam nga wayel ci lañ ko tek ko waye la nga dëng ci kaw lolé mag da ko tonni dem ko fa dem ko tax wala ñu defa ci beur bi gi defa lola graisse la rek motax so pur so nak pur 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 ñew ba baaxu né baaxu ci jëk bi ci nañu ko bit baaxu parce que lo ngeen nañu meew bi ya nga nañ graisse de sepp wo ko wayel ko doxon da nga jël so bi nga wayel ko ñu wi nga fay gis ci kaw lolu mo nga jël yapp nak graisse bu lay kep nga ko ak kon graisse bu bari baaxu ci nit mo xam ci yapp wala mo xam beul mo xam juugé ci atta dal pop graisse la rek nil na ëpp na lolu baax ni ci wëré ci cholestérol ci la bok tension ci la bok dok la xamalé ci la tension bu sonalé nit benen wéré di moy tension manam am na ci ñam yo xam boko topé bu yaat man la di tension té li ci ci du man xam su bari nga légui nak li ngi nek ci xorom bari fu wara lek ta ñu 3 grammes da xorom bu le wëru gëna ci 3 grammes lay def ñu 30 grammes xorom lay def 30 grammes xorom lay def par da xorom boko nekké ak ñam yépp sax bu démé ci traite bu nopi néna la traite dem na li la soxla ci soxla éliminer donc dara ci dem ci liñ tuddé rien fort moy ñaar jàng bari am nga ci ñaar da melni ko mu seub lay mel nga ko nek am na fa traite ci fa lay indi fa lay ñew bu ñe traite moy sec moy jàng mo na ko suugal ci 20 la 10 la soxla mu éliminer 10 mu na ko xorom ci 30 la 10 la soxla mu éliminer 10 manam rien du dal lu may sec kay sec kay mi mel nga jox bolé dakar massa kuy depp sa nete gerté defar nete di boko jappé bam jox ba debé pat bokay sec xamanté bay lepp mu jall ndox mi lay bay mu jall rien do lay liggé non koy liggé buñ bu trait ñëwé ak li wara ñëw lepp mom moy sec sel li ci yaram soxla naka demal yaram soxla li ci yaram soxla naka dé né ko tour ko dox moy nit bi lool lay tour dox parce que loolu passam na ci yaram da lool borom ak def waye nak bo amé sa tane ma sama tane ngay bo xey lay su beccé ngay nga lay bu tam sa nga lay bu ci gisé nga lay bo julli gé lay man ben na lay lay ci bis bi tan mo ñëk yaq lu tam man tane mo ñëk yaq lu ci lay lu bari ré ko ko cherché ci bu liggé di forcé di liggé di liggé day dem ba am problème tane day fuk day bëñ bu dé tane su nguf la namu mel dem ñu nek tane santal ba tane tane bu bor ama tane santal bokku tane tane wor ñu lay ak tane su nguf tane su nguf mom la day am sembe la sopp waye boko tapé nek dem mu def ay beut beut mutu may la man lay sopp de santal lay man lay wala wor ci xam na lool kon lool mo indi ci tudé insuffisance rénale tam bare lék lool insuffisance rénale yi ngeen ko tudé jalis dédé jalis bu gëré ni jalis ci koy pat ni ci ay réem liñ waron def mu ñu ñu defat ben machine ci bu mak tek ko fé bu xeyé jël raako branche ko sa drek ni jël jaar ci machine li sama ay moro la liggey machine be ko liggey delo ci sa drek bu xaar ni jeex ni bi waye nak ñet fa rek da ko def mu neew neew wala ñet fa rek da ko def mu neew ta legi nak bu ñëk 200 de lekkon def par séance te sa giiru kundul la giiru kundul lo ka mel mal fi to ni état ci ko ko indi wona 60 legi nak gratuit waye ni gratuit gratuit du gratuit parce que bis nga yéne ko liggéey wo rek da nga yapp rek da ngay yéne te bu té amna ko nañu jël di ko nañ da
te lepp li ñu ko def li yëpp ñoko lek leneen ñoko na li ñu lek moy jibi gu bari moy suuga su bari moy xorom su bari kenn mu ngi ko wone lek suuga su bari di lek xorom su bari di lek jibi gu bari jibi lool mu ta nek suñu xorom ko man na lu nek ma lool moy mu ngul lool mom la ci ñepp baye xel suuga su ëpp wërëd leen xorom su ëpp wërëd leen diwlin gënes ko ëpp wërëd leen te li ñepp ñetti nak ñetti organ yi ëpp solo ci nit ñepp solo ba ci leen nak benn moy ñu day yaq ray benn ni ak tension tension ya ngeen cœur bi la yaq xol day yaq bu yaqé AVC day ñew ma nga xé rek daanu ñu ne fi la do di jangal ba fi la do won di julli da do sangulé daanu nak dafa bakkat ba bu dé ñu wax la yalla yéw ko jëm nak ñu daw ko mu ci goor mais dafa am rab wala nangam tek AVC la tek AVC kon nit ki dañuy sétantal baax ni lek xam li ñu lek xam na dañuy lek bu wël mais lek ko bu wërëti té légui nak dafa dañuy lek bu wërëti nga mëna lo ni na nang ñoo tay dañuy lek bu wërëti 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 bare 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 suñu borom ñew na mais mëta jaar nak ci sababu nak ñi wërëti seen sababu moy muy lek dox war ñu ko lek wala la ci lek war ta tollu lek bari tamit diwlin ak xorom da nga di tension parce que bu fekke dem da bari rek mu tu sek di wala sek day baye xorom ci yaram bi nak xol bi nak ku ne xam na xol lu am solo ci nit keur organ bu ndaw lu nek ci bokku tak tak ko mo waré sama xam di nga ci mo lacc reuy lool moy xëtte nit ki bu noyé day melni chamaré mu ngi ci ngelaw ngelaw lool moy di day jël yi tuddé oxygène ma garab yi yow ñoñu kay yow ndax suñu souri mom la sopp bu ko jëlé dafa ci direct suñu koy jël ko bu ko réssé lé ñom ñu sandi lé CO2 gaz carbone garab yi gaz carbone lé mo tax né ku muy dund garab dafa baax bo gisé garab yi nek ci nit ñu bari moy gëna naan garab yi nek ci am bo né dox tamit bu ko ci xoo da nga sank air bo xamné ba nga déké Dakar ci pollution bu metti ma sank lo mo tax tuba fu mu def kër def jardin ci nek def gazon def ay fleur comme li def ay tang parce que ñom li ñi sandi ñu dañ ko sopp ñu li ñi sandi ñom dañ ko sopp tension nak du feral tension ñepp ko am tension nit ko am do dox xala kay tension bu yegg moy febar wala tension bu wacc bo legge bo def hopital mo ne dama am tension da nga na dama xam sama tension da fi yegg ñu dama xam sama tension bu wacc mais tension ñu la ñak te tension moy la xol moy pompe chambre ayel bo xam day pompe dana pompe juroom ñaar fu yoon ba juroom ñet fu yoon nit bu nek wala mi ci sulo dégg lor sa montre di xol da nga am 70 battements ba 80 ba 80 battements sa xol normal bu pompe day jël direct yes tak du am oxygène sanni ko ci joy ñew ci souf souf yi utiliser pour dalo légui nak do la ci xol bi sanni ak do la ci yira ko di ko sanni bi lolu moy tension bu fekke ne ni xol bi sanni da fu ëpp doole ni rapport yi jekko da ngay am tension bu fekke ne rapport yi jekko da fu ëpp doole ni xol bi sanni am nga tension lolu la tension tension day yi tension bu nga dañ koy lepp da bu ngeen nek dafa am norm da la la toxal bu ñew lu fu ñu tek jox na fek nanu bokku da nank ci lu yak na fek nga lepp lu ba ko nank fele jox tension ba lañu mu no dox dem penc ba del soir ko jël sanction ba na yé fek yéggu ba da ngay lox 15 minutes bu jël sa ñaar lox dégg bu baax dafa am tension mak ak ndaw bi nga jëk dégg normalement ci fukk ak ñaar lox bi nga mujjé dégg normalement ci 8 la wone motax tension bu normal mi nekk digënté 12 ak 8 bu ëppé 12 jëm 13 14 15 yéggu na bu ndaw bi bu démé ay 9 10 yéggu légui nak ya nga ci suñu borom ci ko bokk mom mom dal mom ni ko seen yi wax rek moy ngand rek yalla ci bopam ni ñu def ay daayé di sox di bulen ci seen daayé bi ñoo yaram dañu dimbulenté xol bu amé problème bu fekk dafa la dafa raxé li tam di xéli gënal li tam wala ma xéli wala bu def bu fekké amna li tam mais li tam la ci baax mu do sa dafa li tam bu def donc jabet ñaar yu ci dëkk non ñeen seen corodo da du xéli xéli wu wala lami xel beu pour rester sur place lo moy jabe ci euro benen jabe ci 45 ans lay ñew bobu nañ ci bari ñu top seen bakkat
lepp ko limi tax wa tamit jamel ba xona day tok kengo manam ko baam ci amé mama man ko doon yi da kay am ay seul am ko en général do ñepp ko am mais nit bu baax jabeté amna chance lo def jabeté mama jabeté amna chance lo def topul topul mais kengo lo ñu bari bari wa nak jabeté légui nak bari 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 bakkan nafsu la bakkan di ngi wax yeen bakkan parce que ya xer sa siyam lu upp ci suugal lu upp ci diwlé jabeté lo bakkan la sonna na garé na limu do reste mon ko reste lo ko jabeté te te bobu tebi jabeté bon nga xane da ngay fat apa tam jabeté bi mun fo relé xawa am problème ak sun gaay jabeté tension dessu ko fajj bobu da koy équilibrer manam jéggi wo da tay da délo sur place la la ka bayel la ci xéti bañ ci xéti régime boko baye rek mu délo wat place mi ngi melni ko jël sax sanja xam nga sanja sanja boko bëssé lu def wacc bo baye day foté tension non la def fajj ak tension fi nga di fajj sa tension ni normal amo problème wa bo baye fajj dañ day yéga fajj ak jabet non la def fi nga di fajj sa sugar ma day wacc mais bo baye fajj baye régime sa sugar da fi gëna donc wul kepp ko ne la man na ma la fajj sa jabet bo wet neex ko fa fa yalla ko la wax ni docteur ak kuma dama na fajj tension bo wet bo fa ko le mo la man la djibul bo équilibre bo wacc normal ma jox la ay tektal ko deggo garab ak say tektal bu ko defé rek nga am jam budé tension bi la budé jam wa bu defé kon nak lolou moy fièvre yi xam moy upp li dal waye nak dama sa nek mbir la ko wacc sa xorom bu tok ni ci grand plan do nga 10 heures sun soxna yi jogé marché di ñibi kenn ku nek kaddu ci ci wo ñu yéno seen ligal mo ci wa mo ma faal ba dama xol sun soxna yi jogé marché gaddu ko lu bëggal ko tan yi fébar rek lañu yobbu ci lu ñuy tabat rek lañu yobbu ci kër wa lu ñuy jox tabat rek mo nek seen ci wo lo xamni ko tam mo na xol rek da lo lepp bëggu ñu def nga tax moom lu ñu neex mo tax waye seen ci wo lu ñuy fébar rek def moy xorom su bari moy moy bu yoon bu yoon ak mutu tutu waye lepp luy bu yoon en tout cas xorom su bari tay am na ay problème acide yu ci def xam xam ba ragal nañ la wéré li bari yi légui ci xéti tension ci xéti insuffisance ci xéti cardiaque ci xéti ci ñaaw nañ dox ci ñoo am nañ ci responsabilité motax en tout cas la lepp doy mëna lek wañil xorom wañil sugar wañil graisse ko bari ku ko def dal légui nak leneen yi xane mo tax nit bu lekke mo ne wel lek rek tet ku koy def do lek tet mom ku koy def deug deug bo bo lekke añ fañ bu la neex defar jam defar indi ko fuy ani poisson yi gënal leen naan bo ne met tam ko def tan jaaxal takusan lele sa tay ak jaxé jël bo dem def ko ko bi gaare ngay yé bo ñu gisé nga tok bu sa sa yoss ko yoss nga sa ki ya sa ko ba télé di sappi ba 3 heures nga réel 2 heures tet bo yéwo chance ku ngay def bo yéwo chance lek yap ba rek du ko ben jéggo tet bo lek ko señ soy mo téré bo ak son xam nga wax nañu sax né dem na bañ né bo lekke ba ci te dal ci melam bo lekke ko ni dum ñew ñen def téméri jëm waxé na rek dédé defal ci bi jëm defal ba nga xamné lek dëgg guddi ku ko def rek bo yow xaf nañ wañu baax kress nañ wañu baax xorom nañ wañu baax sugar kon comme ci waxtu waagi daw gis na gi la xama señ jëm mo bi ma wax nga ma xama ci yéta ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jéglu amon nañ yéene gëna wax lu gëna rafet lu gëna ci do adam ci bop suñu borom moko def matali suñu matali go motax di yene won ak li ñi bëggoon ak ni ngeen mëno waxe xañ na amu ñu xel mi ak katam gi bo waxe lo wa suñu yene mo doon dal bu fa jégué ci li ñu waxtane kenn du gënal ci nak kenn wa salaamu alaykum wa rahmatullahi jere ngeen def kon xamna patu mu jubé dañ koy dëgël walu laaji bala ko wante ni
laaje ñakul ne amna yeen laaj yo xamne ñew na ci biir waxtaan yeen laaj yo xamne rotol na fi te mom leral na ci biir waxtaan bi ci def mom day wax ne comme sa satali ñu leen wax sax wal bu yoy lan lañu def ci dundum do maara mom day mel na ko na crise yu bay do te tuddi leen man nañ lay ko ñu mel ay ñom jumbo ay ñom aja masé ak imamé ak yoy non lan lañu def ci dundum do maara wala am nañ yeen lool ko ci dundum do maara ko ko leen manam xama da nga sax mo la ci ben sama waxa ndax neena yoy mo ko setal foroma ci ak fu mu lu ci doli leen ci ay produit ñu foroma ci ak bo foroma ci ci nek sax ak sax foram degeel juroom doom ci reey def ko ci foram ci def na da foram ci wax neena la fa bingu moy reey am problème moy keur am problème moy tension jox moy instrument kon neena li mu dox dañu wañ foram bu baaxa baaxa baax gis nek da xam na ne xet yoy li ko wane tax ko teewé katal bi ci foram ndax amna xéet liggéey ma xéet activité yo xamné nit ñi ñu koy def
bari na ko do fekk ba am sama dira ndax ndax sétlu na am am da ngeen ko amé yalla ndax ligé bo xamé ci ko sax ni bindi alquran bindi di wëx am risque ba ligé mo gis am na jéxé do ci ba jox na defal yi nga xamé seen ligé yo mo ci ko mëna sëriñu da lu melni tayyib lu melni koudé lu melni cheval lu melni dawal kat yi wax yoyu mu def bamu yak rek febr demori ko leen na feey demori moy jangore kanyo ko tan ci kanyo lo xexital lol risque bobu seen metti mo leen mo def parce que metti bi togaay bi ñu top mu yak xexital lol la lay def waye lu ci bëna doon rek boko defé ni ko war defé di jël précaution yi nga jël seen précaution xaj na lolu mëna ci bañu amna yeneen xéet liggéey bu la liggéey doole liggéey yaram tebi bu nga xamné wala ngeen bëgg ñu la xamal lu bokk ak yaram tebi bu gul nga xay bu metti ñu ci wala ko bi ñet nit defar lek ba rek ko wara naan ko man dafa war di liggéey wa dafa leleg ñu dem Fatima Fatima bi la ma dara am dir dara Fatima am dir mo do tabla karamu sonu mo do ko bu fekk da nga son demal nako ci lenen lo def da nga ci sarsiya di fajj bo gisé tuba ku ne xam na ni nu ngo liggéey lu le meuna wax ni ngo no liggéey bu liggéey ci mbel ni ci mbel ko ñaar bu liggéey fu ci wër ak ñaar ko wëru lepp ku ne xam na parce que xam na ni nopp ni ci bokku ni ci bokku mu ñak te liggéey bi nga gëna xéem nga xéne amul toile physique mais dafa am niveau intellectuel dafa am liggéey nga xam na mais xéne sa ay sonu xéne day sonu motax bo sonné na demal bu nelo jotté demal lay bu lek na demal lek bu fo jotté mu dagam demal bu foyé bu fekk ba mu dagam ko ñi lay waxé waye nak mu no def ci liggéey rek lo day def ci rek day jex il faut ngay mo lek di nan di liggéey di nopp di fo ba mo xamé dagam lool mo dundal moy dundal bu mo tan tanga la leen ci nek dal ñu def ci lu ñu def ko la yu ya na tan dal wa ñu am mu defé nañu ko ba ma sha Allah 3 milliards la ki defé lañ né metti du def lu wala ba mo tane lu wala ci wax nan lañu ko jëg yoy lañu ko ci wala de nga ci wala waxé na wa mo lo defé xam nga dafa ko ci dëgg dama nek kaf xam nga kaf wala am tak do lu meñ bindu xatra nga ci bi wolé nga ci bi bu mo nga ci bi manam keur xol lan mo fi nek amna ay faa yax est ce yax ye met est ce souri la est ce estomac ci bir la ligé tudé estomac xam nga estomac tanki de sax ko fatte est ce estomac bay met ndax keur bay met ba wala sama gëlé met rek lu manam mune ce ki sukul il faut ñu gëstu ba xam ci bir def est ce yax ye ko ko nek wala souri ci ko mo met wala ndax sa estomac ndax ji mo met wala xëdër ye met wala ko moy estomac bi wala ne gëwal estomac bu wërëk estomac organe moy bak ci tuba way da nga mari estomac ko estomac ko ko parce ko estomac moy sa ko nga moy def li ngay lek way nak da mi rek te wërëk dem yaara ci am na wërëk ko xamne wërëk ni nox la am na ko xamne wërëk ko ñaan dama ale estomac bo xamne lele sax da koy sax nga mëna ko dal wala nga mëna ko li nga lek del ci sa dimi forax wex estomac ko ko moy seret ndox bo xamni dem na rek da ko la ko bëcc parce que mo ngi dafa rek japp ci resal japp ci am na ñu xamni ci estomac ni seret ni ëpp mu fay taana fo tol di xarigne nga dama nga dama ne estomac dede xarigne ni nga am di febo estomac am na bo xamni woon na bu sé bax ci ci bawo moy am goor bo xamni yalla ko dogal wala nga top yu wex yu sax ba fa tay yu bol ko goor goor nak bo lekke bu ko lek ni laale day metti bo xife bu ci doxal la day metti lool moy bi seen motax teewu def te nit tuberculosis ci la bokk parce que am ñi sax bay tamit lek bi seen la ñam tuberculosis do feewu den am ñu estomac am ñam cardiaque do feewu den bu lool dafa yaatu parce que den nit ëmb mo bari ma sha Allah tabarakallah la ñi yaal na lool ki dafa lañ ne yi nit ñi di faral di dogal suñu waré ba dogu jot am na yeen yeen ñi faral di dogal ñam yoy noné yeen ñoo ci yi nga xamné man ñoo ko jéx ci walu tasso wala walu ngeen yalla ak yeen yeen ñu ko dogal
suugal wana ci do ni bare bare ba tam duñ katal barke suugal ci wacce la kon la ku ndox ko wanta ba suugal fekke amo galam ko won do ay la suugal da ci bokku tabi ah gay ta jand yi xif bax ni dara ne ko ni il faut ñu ko bis ni ci def kon ku ndox war nga ñam nga lek war nga lek am suugal wa war nga nan ko bari sax nga ma ko parce que war nga nan ñeen ke do juroom ci bis waye ca fagal batay dal do dox am solo la ci ci lañu dess nak leni wéré dina gay sa te jang ah li la gëna ñass ñu ko ko rapa rapa ta ko le gëna jëma rapa na ne ki na añ na re na jogon lool lepp naka bo le bu yow bo li wëru soxna ci tek beñ tek fi tiax tek fi xal tek fi fru tek fi taxar tek fi basab tek fi buru ah bu ne be edi le ba joxon ci video yi la ngi dik sax waaw tek jak dem julli ñu ñew massa asla dem koy teñ ñu tek xépp bu fa jé rek nangam ah la ma waxon ñew na tégalé na tay wax na xal bu ma nala bu tégalé waxon na la bu tégalé waxon na la ni li nga lek ci suul li mi jëg li nga lek ci xorom li mi jëg li nga lek ci tuul li mi jëg dafa ta ma sha Allah ta ta sa Allah kon day melni yes ko les les wala do ko do ko do ko joté leral la bu baax wa so sa dana la def so Musuhan musuh di belakang ini, di mana mana yang terukur.
dañuy lek nek xamna dañuy lek ko pour mara jabu yow way lepp ñu ko fex ta fex ni mangi xaw leen ñu ñu wax ta ci bop gnaaw yow ndax do top xéeru suñu borom dox ñu xaba ba ci yi war ñu ko lek ñu di ko lek wala yi yi nga ci wara lek ke jekki day kon nak li ngi lek da nek lek bu baax ci